الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah xam ngeen ni ñi ngi ñëwaat ginnaaw bi nga xamee ne ñi ngi woon ci ñaareelu buntu bu ndaw bi nga xam ni waxtaanoon nañ gëstu bu njëkk bi nga xam ni moo làmboon empereur Ghana ak gëstu ñaar bi nga xam ni moo làmboon facteur yi nga xam ni bokk na ci jàppale diine ji ba mu tas fii ci Afrique de l'Ouest nga xam ne moo tombé woon nag boobu empereur de Ghana moo fi nekk ak dooleem islam ñëw wane fi boppam ba daanaka toog ci donka sidi bi ba ñu egsi ci ñetteelu gëstu bi ci ñaareelu buntu bi mu war a nekk empereur Mali mu war a nekk ñaar fukkeelu taxawaay ak ñett incha allah su ko defee nachatu impératorité Mali sosuk empereur Mali nachat sosu na impératorité Mali empereur Mali fii Niger fii nahri Niger ca dexu Niger fa la sosoo kañ ban dat qabla mururi 50 sana lu jiitu juróom fukki at ala xasfi usrati suusu ci bi xeexu famille suus yi xam nga guerre suus yi xam nga ñoom ñi ngi bokkoon ci empereur Ghana am na xeex boo xam ne nag moom lañ mujjoon a xeex pour delloosiwaat maanaam yëf ci seen loxo far échec waaw bi loolu demee nag vraiment ba romb ci juróom fukki at ci lañ gis nag carrément empereur Mali sosu jaat riwaaya information bi njëkk am an al muassis al awwal ki njëkk a formé empereur Mali ki njëkk a sos an al muassis al awwal ki njëkk a sos li hasil impératoriyati bii empereur min unasin biid ay nit ñu weex lañu woon ay xeetu naar lañu woon yoo xam ni ñoo doon engagé nga xam ni dañoo mujjoon a bokkaat ci ñi nga xam ni ñoo àndoon nag Uqbatu ibnu Nafia nga xam ni ñoo làmboon ki bi ci ñoom la empereur Mali njëkk commencé parce que ñoom biñ demee ci ñoom ñoo ko njëkk a sosu ci lenn histoire lii soo demee ci téere bu ñuy wax mustaqbal ifriqiya siyaasi ci page 368 369 nga xam ne ki ko taalif mooy Abdul Ghani Abdullahi Khalafallah dinga ko fa fekk mu wane ni ñi fa njëkk a nekk ay buur ñu xees lañu woon ay naar lañu woon tanawubu asulta fi ma baynahum ñoom géré nañ nguur gi xawaale isna wa ishrini malikan lu toll ci ñaar fukki buur ak ñaar yoo xam ne falu nañ ci ñoom ñu weex ñooñu falu nañ ba muy ñaar fukki buur ak ñaar ci la nguur gi di doog a jóge ci seen loxo summa xalafahum baada zalik as Soudan ñu leen remplacé ci ginnaaw gi mooy nit ñu ñuul ay nit ñu ñuul wa kullu ma nastatiu an naqul en tout cas luñ mën a wax inna quwwata sultata hasil impératoriya dooley nguuru empereur bi baatat mujj na ala yeddi Marjata mujj naa ñëw ba ci loxo Marjata nag al ifriqi africain la woon kañ la ñëw ci loxoom indama haajama
mooy moment yi nga xam ne ci la attaqué moom Marjaata Malika Gànna benn buuru Gànna parce que xam nga empereur yi dafa mujjoon doon def ay coppet ay ruq fii am nañ fi doole fii amuñ fa doole fii amuñ fi doole ñuy xeex na par daggit yooyu. Marjaata nag bi mu songee buuru Gànna boobu wa dammara jeyshahu ci la maîtriser armée ba wa anshaa ci la fondé ci la sos ñaani ansimatan li sultatihi ci la jël ñaani def ko muy capitalam ngay dégg Sénégal ñaani bañ na ndeysaan ay ponkal lañ fa xamoon ak ay jàmbaar. Marjaata moo njëkk a jël ñaani def ko muy capitalam loolu kañ la kaana zalika loolu mi ngi nekkoon sanata 1240 soo baad zalika ginnaaw loolu wasaa Marjaata futuhaatihi Marjaata continue na ci ay xeexam di not di jàll naxwal aqalim al mujaawira ci dëkk yi ko wër mooy région yi ko wër wa kaana najman shaati'an nekk biddéew bu fenk rek ala saaxati ci pénc mi noonu lay demee ñu naan buur Marjaata mu am succès am doole di not ila an tuufiya ba niñ ko reye sanata alf tultumiya année 1300 ci juddu yonent Yàlla Insa biñ faatee Marjaata nag wa jalasa alal kursi ki nga xam ne moo ko remplacé toog ci donkaasidi bi toog ci siège bi Sakura ñu ngi ko doon wax Sakura moom toog na fa li muddati fatratin qasira moom nag yàggu fa nekk na fa buur ginnaaw Marjaata Sakura moom moo nekk buur suma aqabahu Mansa Musa ba mu fa jógee ku ñuy wax Mansa Musa toog ci siège bi moom xafidu Marjaata sët la ci Marjaata moom moo mujj a toog alal kursi ci siège bi alal xukmi ci atte bi mi ngoog xaama Mansa Musa moom jóg na moom jóg na bi ziyaarati baytillahil xaram di aji Makka ndax ñoom xam nga ñoom waa empereur Gànna daanaka ay jullit rek lañ moom nag Mansa Musa bi moo doon dem aji Makka ban année sanata alf tultumiya arba wa ishrin année 1324 ci la Mansa Musa doon dem Makka waaye nag waqat saxaba maahu bi muy dem dafa yóbbaale alaafal ashxaas ay junni doomu aadama min raayaahu ci ñoo xam ni njabootam lañ wa kamiyatan kabira yóbbaale benn som bu dul jeex min zahab ci wàllu wurus yóbbaale ay wurus suma wazzaaha al fuqara di ko séddale ñi nga xame ni ñoom lay tasel ci yoonu Makka wi macha allah fu ñu dégg ñu ne dëkk bi amuñ doole mu wàcce fa xaalis wàcce fa lekk wàcce fa naan sotti fa xaalis ndeysaan mi ngook wa ahdara Mansa Musa min makkata Mansa Musa bi mu eggee Makka wa min duwallati marra biha ak réew mi romb teewal na fa ànd naag alfayni min rijalil amara 2,000 ci ay emploi ay rijal amara mooy ay entrepreneur ay 2,000 entrepreneur yóbbaale na leen kama ahdara adadan min al ulama noonu la yóbbaale woon lim bu dul jeex ci ay borom xam-xam yóbbaale ay borom xam-xam def yëf yoon wi muy yoonu islam yoonu jaamu yàlla yooyu mu yóbbaale woon nag ay savant ay borom xam-xam ci côté bu ne ak ay entrepreneur mimma saadahu bokk na ci li ko jàppale woon ala binaa i masajida ci muy tabax ay jàkka wa qusuur ak i palais fil mudun ci ville bu mu dem tabax fa jàkka tabax fa palais minha bokk na ci dëkk yi nga xam ne tabax na fa palais ak ay jàkka madinatu Tumbuktu
soo demee Mali Tumbuktu moo fa def tabax na fa wa anshaa Mansa hazihi al-madina Mansa Musa moo sos ci Tumbuktu bi yaa ngi gis fil qarn al-hadi ashar ci 11e siècle ca la fa sos benn palais bu mag wa kanat markazan li saqafa al islamia mu def ko mu nekk centre culturel islamique lii soo xoolee ci téere mustaqbal ifriqiyati siyaasi ci page 368 bi dinga ko fa gis ci la ko def nag mu nekk centre culturel islamique suma anshaa al ulama al muslimuna noonu nag ci la boroom xam-xam ñi nga xam ne ay jullit lañ nekkoon ay travailleurs ci lañ sos jaamiatu Sankore fii Tumbuktu soo demee Tumbuktu di nga fa fekk benn jumaa ju mag boo xam ne mi ngi tudd Sankore moom Mansa moo ko fa tabaxoon mu nekkoon ku siiw nekkoon borom jamono naar yi xam ko africain yi xam ko wa baada mawti Mansa ginnaaw bi Mansa faatoo bada a najmu dawla fil uful foofu nag la biddéewum famille bi commencé suux bada a najmu dawla maanaam biddéewu kilifay réew ba commencé na fil uful di suux foofu nag daanaka kon mën na wax ne ginnaaw Mansa Musa ci la empereur Mali commencé nag di wàcc nag di faible nag di ñàkk doole kon ñu wax leen ni arafa impératori Mali empereur Mali jot naa am salatin kathirin ay buur yu bari yoo xam ni toog nañ ci Donkasidi gi nekk fi ay buur ku dee sa morom toog fa minhum bokk na ci ñi nga xam ne nekk nañ fi buur Marjaata ku ñuy wax Marjaata wa Mansa Musa ak Mansa Musa mi ñu wax léegi wa Mansa Jaata moom itam wa Mansa Suleyman wa Kanku Musa wa Sakura wa Sunjata Keeta wa Sumankoro Kante wa xayrihim ñu bari ci africain yi jot nañoo diriger empereur bi nga xam ni moom lañ tuddee empereur Mali islamisé ko dox ci wa fi asnaa futuhaatihim ci biir bi nga xamee ne ñi ngi nekk ci Donkasidi gi yoral ko diini ñoom buur yooyu daxalu ard Sénégal ci lañ egsi nag ba dugg Sénégal ñoo nañ ba nekk Sénégal nag ak seen doole wa qaama az-zaim ad-diini am na benn kilifay diine boo xam ni mi ngi tuddoon ardo allazi mooy koo xam ne kaana ismuhu alxaqiqi turam dëgg-dëgg Tengala la tuddoon ardo lañ ko kon miine waaye turam dëgg-dëgg Tengala la tuddoon moom jóg na bi xamli sayf gàddu jaaseem fa qutila min qibli junuudi askiya Muhammad moom xeex na bi ne islam la moom ci la jëlaf jaaseem commencé nag di xeex ci wàllu xare ci wàllu islam ci jamonoy di ànd ak soldat yi nga xam ne ñu ngi àndoon ak askiya Muhammad mi ngoog ba ñu rey ko wa nahada ba'da zalik ibnuhu Kuli Tengala ginnaaw gi benn doomam bu ñuy wax Kuli Tengala moom itam jóg na jël jaaseem commencé nag aw ci yoonu papam laakin bi laa jatwa mais munu ca dara waaw bi mu demee xeex xam ni amu bëriwu doole inama tawajaha dafa mujj a jublu sababu Fuuta Tooro moom moo dem Fuuta Tooro wa fatahaha mu ubbi ko suma atlaqa alayha hasal ismu moom moo ko tuddee Fuuta Tooro waaw Kuli Tengala moom nga xam ni moo nekkoon doomu Tengala
te Tengala cosaan nekkoon turam nekkoon Ardo moom moo ubbi Fuuta Tooro suma atlaqa alayha hazal ism moo ko tuddee Fuuta Tooro ba dama kanat maarufa ginnaaw ba nga xam ne Fuuta Tooro ñu ngi ko xamee woon bismi Diniyankoobe Fuuta Tooro mi ngi njëkkoon a tudd Diniyankoobe waaye moom moo ko soppi tudde ko Fuuta Tooro fa kanat imbratoriyati Mali nii la empereur Mali nekkoon qaimatan di samp ala markazayni ci ñaari centre raisiyen yu principaux huma ñoom ñaar Ñaani wa Kankaya Mali Ñaani ak Kankaya nekkoon nañ capital ci jamono ji fa lañ samp woon Kankaba ma naan Kankaya ngeen baal ma Ñaani ak Kankaba su mam tëddat ba de zalik noonu lañ avancé ila Tumbuktu wa Jima ba boole woon ci Tumbuktu ak Jima donc kon ci empereur Mali capital yi nga xam ne xamoon nañ leen fa Ñaani ci la bokkoon Kankaba ci la bokkoon Tumbuktu ci la bokkoon Jima ci la bokkoon su mën na hëdd almalik Sunjata Keita jógaat na sax fi ma baadu ginnaaw gi wa damma baqaya imbratoriyatu Suusu fi Chamal mu dajale empereur Suusu yi ñi nga xam ne ña ngi bokkoon ca empereur Ghana ci côté nord waqada mu xeex ñoom waqada imbratoriyatu Ghana nihaiyan ci la jeexale nag ci la effacé nag empereur Ghana moom Sunjata Keita ginnaaw gi jóg na attaqué ña desoon ci famille Suusu yi nga xam ña nga woon ca empereur Ghana xeex ñoom not leen ca goxam ba toog fa nag foofu nag la maanaam amatul benn tour parce que demoon nañ ba ci jimmi jamono soo demee ci côté bi empereur Ghana ñoo fa taxawee soo demee côté ki bañ dem ba mu nekk fa cët ba jeex kon fii mooy fi nga xam ne fi la ñuy jeexale tey ci maanaam empereur Ghana su ko defee mu nekkoon taxawaayu ñaar fukkeel ak ñett soo defee ñu nar a songu ñaar fukkeelu taxawaay ak ñeent inshallah Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.